dañuy daal di enchaîner. compétition la coach. ana waa Pikine. waa Pikine. waa Pikine. damaa bëgg ngeen yeb seen doom. daanaan la. waaye woy bi muy woy nii como du ko woy. déedéet. dañ leen a tegal lu métti tey te tey la ñu war a prouver. Bébé Camara bu Pikine nag moo war a interpréter son Coumba Gawlo Seck. Soleil. woy bu métti. bon courage. ah Bébé Camara. su baaxee rek. ayca bu baaxee. maximum d'applaudissements. Bébé Camara de Pikine. su baaxee rek. ñu daal di gisanteeg Bébé Camara bu Pikine. oh oh. maa la ko wax. oh si kër gi. Joño na comunité ni diwa rek am setu nité woni la diljo de kelete ak la peya de tefte ni diwa sunu tarif mi ngi xool ni tek Medina Gounass Ndiassane Thiéné Maté wax ju bon noppé ko tax nit ñi diwa Sénégalia kado nigana mani kokuti Ahmadou Kabar gini didek Imam Nikola gini didek Baik sama lah gafam didek Ini diwa Las l'étoile Sénégalia gado ni dana mani kokuti
Pikine. Oh oh. Ça c'est la finale. Non non. Eh waa Pikine daa am lu ma tàmbaloon. yow foo juddoo. yow foo yaroo. ana waa Pikine. C'est le meilleur qui va gagner ce soir de la Lèche. Édition 2024. Alors, Bébé Camara nag interprété la son bu metti ñëpp xam nañ ko waaye nag dañuy daal di féliciter ko man je félicite d'abord ci habillement beeg yëpp mais balaa dara dañuy daal di jox ki nga xamante ni mooy quoi tàccu leen ko dafa sañse nag tàccu leen ko. li may jox Coumba Gawlo la diva à la voix d'or dañuy daal di jàll ci ñi nga xamante ne ñooy membre du jury bi Mr Nder Nder Boy Nder noo gisee Bébé Camara Pikine. Mais en tout cas, ça commence à être compliqué. Hein. Très compliqué. C'est compliqué. Elle a vraiment trop bien chanté. Machallah. Waaw. Man li may wax mooy ñoom ñëpp ay son yu métti lañ jël mais n'empêche ñu ngi parvenir à maintenir seen justesse voix et tout mais j'ai bien aimé sa présence scénique quoi. Merci beaucoup, El Maestro Kangam. Mr. Petitcol, how are you? I'm very fine. I miss you. I miss you too. How do you see this wonderful girl? Écoute, je crois que ça sera difficile de voir une autre prestation de ces chants-là comme ça. Donc, bébé, félicitations. Mais je veux que vous sachiez que le niveau de ce final est très élevé. Donc, il ne faut pas crier victoire tôt. On va aller jusqu'au bout. Félicitations, bébé. Merci bébé Camara Pikine. Et oui, comme il l'a si bien dit, c'est la finale. Une finale n'est jamais facile. Toch, une finale, bosul yomb. Affaire du course marathon la. Waaw. Du vitesse marathon la. Du course de vitesse. li ma ci gën a ñor nag mooy que le meilleur gagne.